yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu koy defee ci seen émission waxtaan saa su ne seen émission waxtaan nag gis ngeen saa su ne lépp loo xamante ne ci mbirum actualité dañ ciy waxtaan waaye comme ni ñu koy waxee rek dëkk bi ba léegi feebar baa ngi fi. gone yi dee leen protéger surtout nag gone yi nekk ci école dégg ngeen kii bu bees bi taxawaat ci mbiru feebar bi nee na ndaw ñi barki démb laa ci diggu ñu ne am na école boo xamante ne ay ndaw la fa feebar bi dal kon nag bàyyi leen xel feebar mi ngi dugg ci école yi mi ngi dugg ci kër yi ndaw dañ koy protéger parce que xamul lu bari moom jàpp na ne bu génnee rek amul problème lu mu dajal war na ko mën a lekk lu mu dajal war na ko mën a téye parce que ay ndaw lañ xale lañ tolluwaay la waaye yow mi ko jur yaa koy protéger bu ñëwee nga aar ko suy dem bala muy dem nga yàpp ko lii baaxul lii nii dafa am lii da lay indil jafe-jafe waaye loo ci gis waajur yi dañoo désintéressé wu ci lépp comme ni ko sama jigéen bi waxee ci émission bu mujj bi rek Aminta soxna Aminta effectivement suñ demee ba waajur yi nga xamante ne ñoo waroon suñu doom jël leen di leen protéger di xool lan mooy seen taxawaay ñu sànnee loolu ko wax mun a amul jot ndax taluma ko damaa talu wuti waaye mais li ngay wuti kuy tax nga koy wut soo ko wutalee bu pare boo ñëwee bu pare fajawaat ko ban njariñ la lay amal moo sens bokk Nouvelle Vision TV 313 ci seen émission toujours xew-xew bii ma gis mu xew fii barke dem moo njaay ci gaz bi explosé waaye dama leen di wax ne Sénégal man des fois dama naan ñun dañoo xeeb suñu bopp wala ñu jiite ñoo ñu xeeb ñun équipement sapeur yi ñu am fii bari na réew Afrique kenn amu ko fi waaye bala may dee rek ñu dem wane image yu français yi di leen wane di leen zoom di leen teg di wane ne ñoom dañ fee def dara te benn camion lañ fa indi de wane ko zoom ko te dara waralu ko lu dul complexe kese. yow nga am équipement yoo xamante ni kenn amu ko fi ñu war la dooleel may leen courage mais ñeneen la ñuy wane di la war ne ñoom ñoo fa ñëw naan woo nañ français yeeg woo nañ kii ñooñu ban njëriñ lañ fi am fii lañ fi amoon koo xamante ni fii la amoon jafe-jafe fii ñu woo français yi ba ñëwee tous lañ fa defu dara mais ñun dañu naïf quoi xaw ma ci ñi ñu jiite la xaw ma ci ñun sénégalais yi la nit ki da ngay wóolu sa bopp. waaye peut-être ba pare li ma gën a metti mooy yéen Sénégalais yi surtout yéen ñi nga xamante ne yéen a yor suñu nguur gi yéen a ngi ne pétrole bi dafa commencé lépp daw na ñëw Sénégal ñu Sénégal léegi macha allah pétrole bi bari na fi ñu ngi ciy dox gaz bi macha allah te yow fexe woo benn équipement boo xamante ne fexe woo yoo xamante ne bu ëllëgee jéey yu mel ni di nga xam noo koy éviter waaw mais kon ñun lu ñuy doyee pétrole bi. kon kay ñun nañ préparer suñuy percal tey rek ci dee gi leen jëm parce que su fekkente ne da nga ni pétrole bi fii lañ koy def rek yëf yi mi ngi ñëw yàlla na ñëw ak jàmm te fekk ñu tëj daal ak fekki waaye nag nga jël say matuwaay te xam ne loo xamante ni mi ngi ñëw dans l'avenir ci biir réew mi dana dem ba Sénégal lan ci fooge woon yëpp yàlla mën na cee def tawfiix waaw mais du ngeen waajal mbir da nga koy waajal balaa muy agsi comme jëye yu mel nii am nii bu amee nga xam nan ngay ciy jële say matuwaay waaye li ma gën a métti Sénégal mooy wax rek lañ gën a mën ka jëfe gars yi dañuy toog ci télé yi di ratatati rek koo ci yónni mu dem ci télé bi bu waxee ba pare da nga naan Sénégal defaru na kii li mu wax rek kay baax te ñoom ñëpp waxi na sax tundang rek dara li ñuy wax dara xamuñu ko ñoom ñëpp ci yam muy bu opposition ak muy bu pouvoir ak ñoom ñëpp ci yam fan yi damay diis kuñ ci génn rek yow da ngay ne ci parti xëy am nga problème ci parti bi rek boo génnee commencé xalaat kama àndaloon ana ngor ana dignité kenn amu ko ci politiciens yëpp gis naa fi Mimi Touré bu yàggul moo ci mujj ci ki ci mujj yow nga génn la nga daan défendre yëpp tey xalabaat nga ko nga ne loolu baaxul tey waxi troisième maanaam nga ne loolu baaxul bu ko fi wax nii Allahu akbar Sénégal dafa doy waar am na ñu ko fi jiite woon ala Thierno Alassane Sall fii la nekkoon ba mu génnee dégg nga ko
mais sénégalais yi jël ko nag fal ko ñun Sénégal daal ku gaa yi xalab rek moom la ñuy jëlaat récupérer ko ñun ñu nekk ci biti parce que yow da nga ne ci biti di xalab nit ñi duñ dégg li ngay wax de dañuy defee ne yow fi nit li ngay wax yëpp lu baax la te yow barki démb ci biir système bi nga nekkoon ci système bi nga nekkoon bii ci guddi damay seetaan kooku ñuy wax Clédor kooku du exemple yow fii lan la jiiñ maître Sey da nga koo fàtte nga daw dem Guinée ànd ceeg say nit ñoom Amady Diallo ku ne nga ànd leen ñu dana tër dem loolu fàttewuñ ko de waaye ñun Sénégal dañuy jël ñun ñu tekkiwu dara nit ñoo xamante ne ay kenn xamul ay gangster lañ kenn xamul lu ñu doon ñu leen di représenter ci lay di leen di laaj lu ñu xam ci réew mi ñoom lan lañ fi xam yow ban nag nit ñu ko fi jiiñee da ngaa daw dem tey lan nga xamaat ci Sénégal loo xamante ni nit ñi xamuñu ko su waxee ñu naan dama denc ay preuve di menacer nit ñi ñan ngeen war a menacer mais Sénégalais ñi ngeen di menacer ñoo ko def politiciens yi waaye nag ak maa wóolu sama président bi moom doo ko loo ko menacer mun a tëb fi mu toog rek parce que da leen a xam da leen a xam Macky Sall nag man président yi fi mas a jaar Sénégal yëpp gëm naa ne moo ci gën a nekk guerrier parce que yabuñu ko de coow lee bari nii rek di te lu mu mas a màtt dagg na lu mu mas a màtt rek dagg na xaaru ci ma sàmm xaaru ci ma dem parce que dafa am fulla mbir nag boo ci nekkee da ngay am fulla da ngay am fulla xam fi ngay teg sa tànk waaye da ngay invité nit ci télé mu commencé xalab di sànni dégg naa fee barki démb ab Mbàkke dolli la xaw ma yow lan nga xam ci Sénégal ak lan nga xam yow fii rek nga xam Touba gi da nga xam ñun xam nañ la bu baax a baax waaye bu ngeen dëkkee ñu invité leen ci télé yi te et puis télé yi leen di invité ay télé yoo xamante ne la ñoom dañu mel ni amuñu beneen émission yu dul émission yu ñuy xaste surtout Sen TV ak waajooju dëkk Tëngéej man nag dafa am lu may jaaxal yow barki démb moo njaay fii nga yor nee nga da nga créé ab mouvement bi ñun gisuñu loo apporter Tëngéej gee Tëngéej ba mu daj Tëngéej bokk na ci dëkk yi ville yi nga xamante ne moo gën a tilim moo gën a doy waar lan nga fa def ak loo fa présenté lan nga leen defal man dama ko gisuma ko yow Omar Faye laay wax yow lan nga defal Tëngéej ak lan nga mën ci Tëngéej waaye léegi xam nga télé yi loolu la ñuy def waa ju contre état rek ñu invité la nga teg la ngay saaga état rek di wax ñu jël la favoriser surtout nag Sen TV yéen ñëwoon ab Ahmed Aïdara ngay gis fee mu toog xalab fee sànni xeer man dama koy laaj Ahmed yow ab journaliste nga wala lan nga loolu laa bëgg a xam yow gisuñu sa këyitu journaliste boo ne yow di ab journaliste nga len rek lañ xam ci yow man na xam naa ko ci yow ci revue de presse laa la xamee waaye gisuma diplôme bu naan yow ab journaliste nga tey nga ne da ngay xeex Géejawaay gi moom nga bëgg téye solo am nga ci plein droit parce que nag citoyen nga te it ci dëkk bi nga bokk waaye dama laa bëgg a xamal ne la Sénégal nag soo ko bëggee dafa am nooy taxawee waaye dinaa xalab diw rek wax ci moom lu bon rek su ko defee man bu ëllëgee waa Sénégal dégg ma teg ma fi laajal ñi ngay encadré ku mel ne Khalifa Sall moom ndax mas nga koo dégg ci wax bu ñaaw ndax mas nga koo dégg ci wax bu tilim wala mu wax xalab nit wala mu waxal nit neneen te pourtant toroxal nañ ko fi barki dem moo njaay di dugal ko ci prison bi nekku diin ba mu génnee ak a mënoon a tey def ni ngeen di def génn saaga xalab wax nu ko neexee waaye kenn dégg ko ci nit ku diiñ noonu ngay mel citoyen noonu ngay mel ku gëm sa dëkk noonu ngay mel natt nag ku ne lay dal ku mu dal ku ne rek yàlla moo la bëgg waaye déedéet ku ci génn daal ñu teg la ci télé yi ngay lapar lu ne nga wax ko tey Thierno Alassane Sall suba Mimi Touré gannaaw suba Abdou Mbacké Dolly Clédor fee yow man Clédor nag moom yaa ma gën a gàcceel ci ñëpp lan nga xam ci Sénégal ban bi waxee suñ la génnee ngay mel ni kuy menacer nit ñi li ma xam su ma ko waxee waxal mais ñi ngay menacer ñoo ko def parce que ñooñu peut-être que dafa am loo leen xamal loo xamante ne dafa li waaye sama président bi maa ko wóolu de borom chantier yi yàlla na yegg ak jàmm chantier yi ci dëkk bi macha allah wax dëgg yàlla man de ba ma dee Sénégal ba see am naa droit wax ko saa su ne dama koy wax lii fiy chantier ci Sénégal mësuma koo gis président bu ko fi def ñi ngi ñaan nag yàlla na yegg ak jàmm waaye nag 3e mandat nag président moom jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa ngi
mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am